japne seni bay ak seni mam taxaway yagn amone ak nañ ran taxawé sen talibé japna né du suñu kilifa diiné yi no lañu taxawé sen talibé kon lool lu mata lu am solo la nit ñep war ka baye xel ñu xamné sénégal fum toll ni japna né suñu kilifa diiné yi ñep lay waxal nak sen responsabilité jëluñu ko té dañu wara jël sen responsabilité taxawu seeni talibé ndax ab kilifa talibé daf ko yaakar ki nga xamné dag na ka yaakar aduna ak al-akhirah ta bo nekké ci jafé jafé fi ci aduna mënu la sa taxaw ko bu ne la dana la taxu say jafé jafé bu kéro yowal xiyamé boko gëmé yow ab daf deug nga kon lu am solo la ñu war ka baye xel ñu xamné fi rewmi tollu suñu kilifa diiné yi waron nañu yëkëti sen kaddu wax ak sen talibé pas que sax ñi wax ak état waye ñi wax ak sen talibé wax ak talibé dalal len wacc tension bu ñu nek ndax fi ku nek rek ñu ci upp sénégalais dañu teunku ci ay kërru diiné té kërru diiné yoy buñ len waxé ñu dégg na sa reste pour lo rek pour talibé yi rek ñu wax ak ñom waye dama am ben impression que dañu tok sétane talibé yi bayi len ak état bi ñu tolli ñu ngi tecc ay nit dog wosi kenn wax ci say bu manifestation amé nga dégg ci ay nit yu dé déggo ci kenn wax ci da ngay dem ba sax yow sax xol sax da fay jeex da ngay japp né sénégal mom réew la mo xamné mom lu yalla xam lu yalla xam lu yalla xam doyna kon ñun ñep nañ jël suñu responsabilité ñu xamné budé ci ñi mo xam kilifa diiné yi la wala kilifa aadé yi la su lañu yaakaré né suñu su lañu yaakar ñu taxaw ñi ñu ngi nax seen bop kon ñun nañ jema jël suñu responsabilité ndax aljana kenn momul ko aljana yalla la te yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dané yalla lum diglé moy atiyullaha wa atihur rasul nañ top yalla top yoonte bi sallallahu alayhi wasallam top kenen du farata don da nga xamné lu bax la alquran deugal nañ yi waqtahu ilayhi alwazila waye bo gisut kula mat kilifa fi ci aduna bu ne la bu yowmal khiyamé man na la taxaw dalay nax kon nañ jëla suñu responsabilité ñun ñep ñu baye xel suñu rew fi mu tollu toll na fo xamné suñu responsabilité ñun ñep dafa engagé wu ndax fi rew mu jëm ni buñ ko sétané du jëm fu bax te yit dana mujj fo xamne du neex kenn kon ñun ñep nañ jup taxaw ar suñu rew ñek suñu rew ba fi nga xamne tini bëgg nañ ko fa jëme mu bañ fa jëm ñu ngi nuyu ñep di len ziarat di wax assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.